يا نفس حزما وعزما يصون لقلب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لطيف وعليكم السلام ورحمة الله. لقاء الإله الغفور الكريم له الحمد. mbokk yi ñoo ngi leen di dalalaat fii ci seen émission as-siiratu nabawiya. سميع مجيب عفو غفور سميع مجيب يا نفس حزن. tey nag lu ñuy waxtaanee mooy ak gane àddunaam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam akuk ngoneem. فعودي لرب ki ngeen di àndal si laaji Serigne Cheikh Dieng ci tonti Soxna Wali Njaay. لطيف ودود فربي رحيم لطيف ودود حزين أيا قلبي دوما. suñu laaj bu njëkk mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kañ la gane àdduna ak fan la gane àdduna. يا قلبي فاذكر وقوفا هناك أيا قلبي كيف الوقوف يهون حساب Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gane àdduna bisub altine fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu ca Makkatal Mukarrama. يعودي بقلب كسير ودمع غزير يا نفس حزما وعزما يصون. ndax man nga ma wax ci ban at la gane àddina moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. رحيم لطيف ودود رحيم لطيف ودود Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gane àdduna ci atum ñay الختام وحسن الظنون te mooy at mi buuru Éthiopie yónnee soldaari ngir ñu màbb Kaaba ga. عدن وحور وعين بجنات عدن lan mooy turu baayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak kañ la génn àdduna moom baayu yonente bi. وظنون فعودي لربي. baayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tuddoon Abdullahi di doom ci Abdul Muttalib. فربي رحيم لطيف. moom nag faatu na fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoogul woon. maanaam ay weer la amoon ci biir yaayam. نفس حزما وعزما يصون. ñoo ngi taxawlu foofu di leen jox dig daje inchaa allahu rabbil karim ci beneen épisode bi. ربي رحيم لطيف. bu leen fàttee abonné ci sunu chaîne boobu di 3i TV. ngir ngeen mën a jot sunu yeneeni vidéo. لطيف ودود.